Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur KMF Mobile fekkee yaa ngi soog di jot suñu ay vidéo fii si KMF Mobile maa ngi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo yi nga partagé ko ñu commencé. tey damaa ñëwoon pour wan leen benn vidéo ci Instagram comme naka ngay def ba bloqué sa benn ami Instagram yaa xam lu tax nga bëgg a bloqué yaa xam na boo dugalee parce que am na ñoo xam dañuy nekk ci Instagram boo dugalee photo ñu nekk di la dépassé wala ñu lay saaga wala nga bëgg a bloqué daal comme ça tey ji nga am kenn bëgg a bloqué léegi par defet boo ñëwee nii sa Instagram mu indi la lii voilà léegi gisoo Instagram bi mu ngi nii tey ji gisoo comme ki ma bëgg a bloqué su ma ñëwee fii sama ami damay xam nga day abonné ci man su ma ñëwee fii affaire bi recherche léegi ma ñëw fii ñu bind abonnement su ma ñëwee fi ñu bind abonnement ma xool ko après fekkee tur bi nekkul da mën nga ko recherche fii mais man kii laa bëgg a bloqué Daba mi comme Daba mi ñu bind 48 09 gisoo Daba mi moom laa bëgg a bloqué léegi pour ma bloqué nag damay ñëw ci fii nii ci flèche bi di affiché nii moom laa cliqué après ma ñëw fii ñu bind bloc su ma bësee après ma bësaat fii confirme actuellement ni bloqué naa ko dootuma dugalati dara ba mu gis ma même tey ji su kii woon sax sama profil du ko gis même boo ko bëggee de bloqué tamit da ngay ñëwaat nii sa ami xam nga instant bi nekkuti fii léegi da nga koy recherche tey ji ma recherche bind voilà actuellement gisoo moo nekkaat nii te bloqué naa ko léegi pour ma débloqué ko nag damay ñëw fii ñu bind débloqué mooy kon su may abonné fii may bës après ma bësaat débloqué voilà actuellement ni débloqué naa ko loolu lañu indiloon tey dina wax na ngeen abonné